Baye Cheikh Mbaye kaay nii toog kaay ñëwal toog nii di détail bu gaaw bu gàtt rek bu gaaw laa di wan waaw xam nga du dëgg waaw xam nga da ngay toog nii rek dama bëgg a wane ani kii Pape Assane xam nga yow anglais nga def Baye Cheikh Mbaye dafa naa comptable du dëgg mënoon naa jël xam nga daayira yi laa bëgg wax ne jooyi lislaam yi na murit yi wàññi seen complexe bi te dem ci daayira yi daayira yi la ñu war a dundal daayira yi doon expert rek Nations Unies dem planète Mars ak lépp warta tey nga takk sa ndigg di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi nañ dundal daayira yi te def ko suñu activité di ci sonn ba diggante liggéey ndax Sëñ Abdoulaye daf ñu daan wax ba ñu door a am daayira étudiant murit dafay wax ne jël def leen seen université def leen ko muy seeni tool lu dëgg daara ja muy seen barabu jaamu yàlla ak liggéey nag Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu leen ko wutal ñetteel ku ko def di nga mucc yow ci kuréelu ban kuréelu xasida nga bokk kuréelu Touba lan mooy sa profession comptable waaw su ma wax comptable nag waxuma ay agent comptable yii waaw ci kilifa yi nga xam ne dañuy jiite ci wàllu entreprise lépp luy système comptable bi ci tàmbali gi ba fa mu yem mënoon naa jël yeneen exemple yu bari na fi li ma ciy jublu mooy ñu xam ne daara ji kuréelu xasida du loo xamante ne rek buñ jàngee ba noppi wut feneen fu ñu jàng ji xool loo xamante ne ndax mën nañ fa am dara déedéet dañuy jàng ngir jëm yàlla loolu am solo la tey ji léeg-léeg am lu duun boo xam ne day dugg ci biir xasida yi sax waaye ñoom dañuy jëlaat seen ñàkk dolli ci seetlu yu baaxal liggéey bi kon defe naa loolu man laa ne woon naa ko ci dolli beneen bunt bi may tëjee